kon aduna ci yeb dañ préparé pour défal la teranga té yalla dogalu teranga joju pour yow do am teranga mukk ma ngi lay yégal né bu fekkon aduna ci yeb itam dañ dajé pour xagn la teranga té yalla xagnut la teranga di nga am teranga bon kuy joxé teranga kan la yalla kuy xagn teranga kan la yalla lo am lu né wir ko yalla lo ñak lu né wir ko yalla suñu subhanahu wa ta'ala lolu denkaje la bo xamné ñu koy fédéli waxtu né na nit ñi gëm yalla olu yalla seen digënté mo buñ défé lolu té lañ préparé pour joggé ko ndax fi kat wax nañ ci gannaaw né aduna sangi waji yeex waye yalla néna ñu azifatil azifa préparé bi paré na dem gi jot na fuñuy dem fañ joggé ko منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى فلا لين جلي اندي لين في فلا لين دي دلو